أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحابته ومن والاه. ورضي الله عن القطب الغوث الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد ابن محمد التجاني رضي الله عنه وعن جميع أصحابه وخلفائه ومقدميه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen balu àq te di leen baal di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di kontaan bu baax di leen sant it di leen gërëm ci forsa bi nga xam ne moom ngeen ma may ci sàkku ci man sant ma waxtaan ak yéen ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. ñu def si silsila boo xam ne dañuy dalee ci juddi gi tey ba fu soob yàlla ñu em fa bu beneen yoonee ñu delewaat fa continuer dalee ci juddug Cheikh Tidiane ba ci génn ak àddunaam. loolu nag alhamdulilah maa ngi ciy kontaan bu baax ndax ku la woo ci waxtaanee Cheikh na Tidiane yi oo na la ci iwu rëy woo xam ne amaan na buñ la ci owutoon iw woowu mën na laa fàtt te gisuma lu ko gën. mu fàttali ma nag oo gi ngeen ma oo ci waxtaanee Cheikh Tidiane fàttali ma waxi Seydi Alin Tamasini jum waxoon bés. Seydi Alin Tamasini dafa waxoon ne man kaana aarifan fal yaarif Seydi Ahmed wa man kaana mutahaddithan fal yataxaddath an Seydi Ahmed. mu ne képp koo xam ne daal yaa ngi xam kenn xamal Seydi Ahmed Tidiane. kuy xamal Seydi Ahmed Tidiane kuy waxtaanee hal Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu. ngeen fàttali ma ba tey waxi Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bi nga xam ne moom la dénkoon taalibe yi dénkaane googu nag may ngeen ma fursa ak ndigal loolu nga xam ne moom la bàyyi digle woon may ngeen ma fursa ma topp ndigal loolu alhamdulilah sant yàlla la. lu si nekk bëri na mooy topp ndigal yi bàyyi radiallahu anhu ak waxtaanee wàllu yu bëggan ci wàllu yi waaye itam di wax ci loo xam ne moo gën mbooleem wax yi comme na ko Baay waxee. Baay dafa wax bés ne wa alaykum bil muhadathati fi sha'ni al xatmi tijaani maa ahbaabikum fa hiya afdalu min jamii al awraadi xusuusan fi ramadan radiallahu anhu Cheikh Ibrahim. Baay ne maa ngi leen di dénk ngeen ne waxtaanee mbiri cheikh na al xatmi tijaani. Cheikh Tidiane dee leen waxtaanee ay mbiram dee leen ko waxtaanee ak seeni soppe. bu waxee maa ahbaabikum nag mooy seen bokki Tidiane ñi nga xam ne ñoo sopp Cheikh Tidiane. ndax fa hiya afdalu min jamii al awraad waxtaanee Cheikh Tidiane yi moo gën mbooleem awraad yu ngeen di nekk. te man bu ma nekkutoon ci waxtaanee Cheikh Tidiane amaat na ma nekkoon si jàng sama awraad yi rek yéen ngeen indil ma li gën awraad yooyu ma doon soxla woo. waaye bàyyi mut ci loolu mu ne xusuusan fi ramadan rawatina nag waxtaanee Cheikh Tidiane ci ramadan amul lu ko gën. yéen ngeen may ma force boobu encore mu tombeek ramadan tombeek fukki yu mujj nag ci ramadan walillahi alhamdu wa shukru. lii moom xéwal rek la ci xéwal yàlla yi. waxtaanee Cheikh Tidiane nag la waykat boo waxoon rek moo ci nekk mooy tashfi quluba al muhibbina alladina lahum fihi jamilu itiqaadin duna ashraari. waxtaanee Cheikh Tidiane dafay saafara xoli way bëgg yi ñu bëgg Cheikh Tidiane alladina lahum fihi jamilu itiqaadin ñi nga xam ne dañoo am itiqaad gu rafet Seydina Cheikh bu ñu waxtaanee Seydina Cheikh rek seen xol yi dafay féex dafay wér dafay saafaraw. waaye doonal ashraar yi waris ñu xees ñi bañ Cheikh Tidiane ñooñ bay waxtaanee Cheikh Tidiane rek ñoom seen xol yaa ngi gën a dagg. waaw waaye nañ dee qul muutu bi ghayzikum dégg nga ñu war a tàmbalee tey si juddug Cheikh Tidiane yi comme nag da ngeen da wax ñu waxtaanee Cheikh Tidiane yi ci ak yaatal parce que ñu bëri dañ may wax ne ma déglu nañ live bi mais réseau bi moo dul neex te buñ defee silsile bi
si la ñu gën a mën a yaatal kon alhamdulillahi Cheikh Tidiane radiallahu anhu wa arda mu ngi juddu ci bisab alxemes fukki fan ak ñett ci weeru safar mu tolloo nag atam junne ak téeméer ak juróom fukk maanaam 1150 hijriya si la juddu 13 safar la woon bisab alxames loolu nag boo ko xoolee ci weeru tubaab yi mu ngi dëppoo nag 13 juin 1737 si la Seydina Cheikh juddu léegi nag Seydina Cheikh radiallahu anhu juddoom téere tarixa bi yëpp luñ ci indi mooy 1150 at moom juddu rek lañu andi waaye bis bi mu juddu dégg nga ko ban bis la woon ak ban lu mu tombee woon ak ci weer wi ak ban weer la woon loolu téere tarixa bi andiwuñ ko pour mu leer léegi kon nuñ def ba xam ne Cheikh Tidiane mu ngi judd bisab alxames te téere yi binduñ bis bi mu ngi nekkoon 13 safar te ñoom andiwuñu loolu dégg nga loolu nag Seydi Mouhamed ibn Hassan dafay nettali mu ne Seydi Mouhamed al Hafiz al Misri Seydi Mouhamed Hafiz bu Misra moo ko waxoon na ko ñoom dañuy dajee di tasaare ngëneeli Seydina Cheikh ak ay manaaxibam ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñoom lañ koy def mooy katmiya tegal ko si na ko nag Cheikh na Tidiane daal luñ jàpp mooy daal fukk ak juróom-ñaar ci weeru safar la judd ñoom loolu lañ fogoon mooy 17 safar Mouhamed ibn Hassan mu ne ñun nag ñu nekkoon daan dajee ci fukk ak juróom-ñaar boobu ne mooy juddug Cheikh Tidiane di ko màggal ak fukk ak juróom-ñett ak fukk ak juróom-ñeent ci weeru safar ñetti fan yëpp lañ jëloon di ko def di ko màggal di si màggal Seydina Cheikh juddoom ak katmiyaam ak jour ba sa topp ñetti fan mu ne loolu nag def nañ ko ay xat bañ ko defee ay xat si la am mbokk suñ benn mbokk borom xam-xam bu mag ba ñu wax Haaruna Komashi bind ma benn leetar bind ñu benn leetar bi nag xuruufi sayidna wa mawlana cheikh al islam wa bahjatil anam ak cheikh Ibrahim al Kawlaxi moo ca nekk nafaana allahu bihi amin mu yónnee ñu benn leetar boo xam ne xuruufi cheikh Ibrahima Niass moo ca nekk xuruuf ya lan la mooy cheikh Ibrahima moo wax ne amma cheikhu Tijaani radiallahu anhu maa warada fi kutubi tariqati tayiinu yowma wiladatihi mu ne Cheikh Tidiane téere tarixa bi benn téere si téere tarixa bi nekkut si benn téere si téere tarixa yi tayiinu yowma wiladatihi ràññele bis bi Cheikh Tidiane juddu moo xam bis ban la woon alxames wala lum tombe woon ak ñu ne 13 safar yooyu nekkut ci téere tarixa bi bàyyi teg si ne nag waaye nag waqad laqiyahu rajulun salihun min ahli alfaydati wa sa'alahu fa axbarahu annahu wulida yowma alxamis 13 min safar bàyyi mu ne benn waay bu baax bokk ci waa faydu yàlla mayoon ko nag mu naan gis Cheikh Tidiane ci yeewu si lu dul nelaw kooku moo dajeeg Cheikh Tidiane laaj ko ne ko waa yow Seydina Cheikh yow kañ nga juddu ban bis la Cheikh na Tidiane na ko man maa ngi juddu bisab alxames fukki fan ak ñett ci weeru safar boo ko xoolee ci tubaab mu ngi nekk ba tey fukki fan ak ñett ci weeru juin 1737 kon nii lañ xamee ne Cheikh Tidiane bisi alxames la juddu fukk ak ñett la woon ci weeru safar juddoom googu nag moom Seydina Cheikh di junj lu bëri dafa junj lu bëri surtout nag macha allah daal Cheikh Tidiane tey boo jëlee jumla ji ñuy wax mawlidul xatmi maanaam juddug xatmu bi xatmul awliyaa yi mawlidul xatmi boo ko xisaabee da lay jox 1150 mooy at bu Cheikh Tidiane judd mais amsatul wasli gi amsa gi da nga koy rotal doo ko xisaab mawlidul xatmi amsa guñ jàngut noonu dind ko amsa gu ànd ak alxatmu bi boo xisaabee mawlidul xatmi 1150 la lay jox année boobu la Cheikh na Tidiane judd borom muniye fa muy waxee ne xasala mafxarul ula xiina wulid bi ayni maadi da bi fadliha shuhid boo jëlee xasala mafxarul ula pugare mu kawe am na loolu kese ngay xisaab xasala mafxarul ula boo ko xisaabee mu ngi lay jox 1150 kon si at moom ci la mafxarul ula am mooy Seydi Ahmed Tidiane
ba tey tamit boo jëlee ahmadu tijaani sayidul awliyaai wa ahmaduhum lillahi azalan ahmadu tijaani ahmad tijaani sayidul awliyaai mooy sang wali yu yëpp wa ahmaduhum te moo leen gën a mën a sant lillahi azalan loolu boo ko xisaabee encore mu ngi lay jox 1150 bu sayid ahmadu tijaani juddu kadalika noonu la mel itam naqshin gu baay wax dégg nga mawlidul xatmi aama naqshin tajala naqshin goog nag boo ko seetloo mooy la ibn xarabil xaatimi yi doon junji si xatmu ba ne wa huwa fii chanaqin moom ngay ëlbati rek moom ngay jaxasaar rek muy naqshin kii dafa jiital siin gi teg si nuun gi teg si xaaf gi bàyyi jiital nuun gi teg si xaaf gi teg si siin gi loolu rek la ñu wutee waaye chanaqin loolu noonu la ko ibn xarabil xaatimi yi junjee woon moom ndeysaan muy 1150 si loolu la Seydina Cheikh juddu Seydina Cheikh nag ba mu juddoo mu ngi juddu si diggante ñaari wayjur yu baax nag dafay joué ci doom waaw famille buñ ko xeeb lu baax la baayam moom Seydina Cheikh mu ngi tuddoon Seydi Mahamad doo wax Muhammad de Mahamad la tuddoon ibnu Muxtaar Seydi Mahamad moomu comme nu ko borom jawahir waxee nee na kulaan tigtale yàlla la kulaan oote jëmle ci yàlla la bi xaalihi wa maqaalihi xaalam ak waxam yëpp dalaan oote di jëm ci yàlla maanaam bu waxee rek luy jëmle nit ñi ci yàlla la waaye xaalam boo ko xoolee rek ci yàlla la jëmee mooy boo ko xoolee rek fàttaliku yàlla mooy koo xam ne xaalam daf lay buural man laa yurhidu ko xaaluhu kooku bul ànd ak moom comme nu koy sufiyanke di waxee mu teg se ne nag wa kaana aaliman warian mutabian li sunnati mudarrisan dhakiran papa Cheikh Tidiane borom xam-xam la woon ku sàmm la woon ku doon topp sunna la waaye ku doon jàngale la waaye zikkarkat la woon dhakiran ba sax nettali nañ ne amoon na benn néeg ci këram néeg boo xam ne kenn du fa dugg ku dul moom néeg boobu rek la daan sikkare foofu place sikkaru kaayam la woon mayut woon kenn mu fay dem kon kii nee na mudarrisan zakiran boo demee ci jawaahir moom dafa wax ne rek daf laan jàngale te si karkat la woon waaye boo bëggee xam lan la laan jàngale yan matière boo demee ci jaamiu Seydi Muhammadul Mishri moom dalay wax ne la wa kaana aaliman warian mutabian li sunnati zakiran mudarrisan lil hadisi wa tafsiri hadis ak tafsir moom da ko daan jàngale bu baax sax lu mënoon la nag ba sax wax nañ ne Seydi Ahmed Tijaani si baayam la jàngee xam-xamu hadis ak xam-xamu tafsir donte nag ba mu demee Faas mu ngi ko dégluwaat ci yeneen jotaay waaye ci baayam la ko jëlee baayam moomu yàlla mayoon na ko ba ruuxaani yi dañ laan ñëw ci moom naan ko wax ñu sa xaajo ñu fajal la ko waaye mu laan bañ naan leen man awma benn soxla ci yéen utrukuni bayni wa bayna allahi la xaajata lii bi taalluqi bi siwa allah naan leen bàyyi leen maag sama borom man awma soxla ci kenn ku dul yàlla rek waaw la xaajati lii bi taalluqi bi siwa allah moo tax Sayda Alin Harazima ba mu koy taarif mu ne wa kaana mutaalliqan billahi qaiman bi xaqillahi fi saairi xarakatihi wa sakanatihi kooku mooy bàyyi Cheikh Tidiane mu ne ku xaju woon ci yàlla la dëgg-dëgg xaju waaye ku laan taxawee xaq yàlla yi la ci mbooleem xarakaatam yi sakanaatam yi yëpp ci ndigali yàlla yi ci lay nekk di bàyyi ay tereem ak lu gën a gudd loolu wax nañ ko ci moom ci ay mayam waaye bëgguma guddal boobu yaay Seydina Cheikh nag moom mooy Sayda Aïcha la tuddoon di doomi Seydi Muhammad as-Sanusi Seydi Muhammad Sanusi moo doon papaam waaye yaayam mu ngi tuddoon Khadija bintu bu Daawud maanaam maami Cheikh Tidiane bu jigéen Khadija bintu bu Daawud la tuddoon Khadija moom moo jur Aïcha jur Cheikh Tidiane maamam bu góor moo doon Muhammad as-Sanusi al-Madawi at-Tijani radiyallahu anhu yaay Cheikh Tidiane moom itam boo demee ci Jawahirul Maani wax nañu yan jikko moo newoon ci moom kon li laan maye doom yu baax yi jikko yuy tax yàlla may nit ñi doom yu baax yi jikko yooyu moo koy maye ba léegi rek borom Jawahir dafa wax ne kaanat rahimaha llahu kathirat al irdaai wal bururi li walidihi maa saayiha al mashkuri mu ne yaay Cheikh Tidiane yi kaanat kathirat al irdaai wal bururi ku bëri woon lu muy
gërëmloo baayam la ak di ko baaxee si loolu rek la nekkoon maanaam gërëmloo bàyyi Cheikh Tidiane ak di ko baaxee maa sa'yiha al mashkur ànd ak nag jëf yooyu muy jëf yëpp jëf yuñ sant la waaw jëf yuñ sant la mu ne nag baalixatan fi dalika al gaayata wa wasilatan fihi xadda nihaaya si irda ak buróora goog mu naan defal jëkkëram daf see àggoon ci dayoob baaxee ak dayoob gërëmloo si la newoon qaa'imatan bi adaayi xuquqi baaliha sayidi Muhammad radiallahu anhu daayiman foo gis rek mu ngi taxaw si joxe xaq jëkkëram mutiatan li amrihi wa kalaamihi shadidat al ictinaa'i bi sha'nihi wa maraamihi kuloon topp ndigali jëkkëram la di bàyyi ay tereem di topp ay waxam di ku taroon la si sonnee ay mbiri jëkkëram ak sàkkutéefam lum xam ne lii jëkkëram soxla na ko bala ko wax mu nekk sa waaye rawatina nag lu mu ko wax mooy wa maraamihi lum sàkku si moom loolu du taxaw lum sàkku wut si moom te mu xam ne bëgg na ko sax ma ngi ca di ci def kooku moo doon yaay Cheikh na Tidiane waaye ànd ak lum naan sàkku ngër maaleeg jëkkër ji yëpp nag dafay fekk mu rafetal diggante moom ak yàlla ba pare moo tax borom jawaahir ne kaanat muhaafidatan ala diini wa sananil muttaqin moom yaay Seydina Cheikh ku wëttu woon la diine ji xaq yàlla yi waaye ku toppoon la yooni way ragal yàlla yi kathirata al adkaari wa salaati ala nabii al muxtaari wa muwaadibatan alayha ana al leyli wa nahaari ku bëri woon lu muy zikkar la heure boo xamee ne joxe na ay farataam ba pare rek mu ngi si azkaar yi di zikkar wa salaati ala nabii ku bëri woon lu muy julli si yonantu la loolu nag jigéen ñi war nañ see jëlee dars danay baaxal doom de parce que Cheikh Tidiane dafa waxoon ne barkeeb julli si yonantu dégg nga tudriku rajula wa awlaaduhu wa awlaadu awlaadihi maanaam barkeeb salaatu ala nabi dana jëriñ waa ji julli ci yonantu waaye dana jëriñ ay doomam jëriñaat ay doomi doomam maanaam ay sëtam barkeeb salaatu ala nabi dafay royaat ci deret yow boo bëree loo julli ci yonantu yow da nga barke yow sa bopp da nga barke dégg nga waaye say doom danañ barke say doomi doom danañ barke te yaay Cheikh Tidiane ku bëri woon la salaatu ala nabi muwaadibatan alayha ana al-layli wa nahaar moo tax feeñ na ci ay doomam yi yàlla def nañu barke lool rawatina nag Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu ñoom nag moom yaay Cheikh Tidiane mu ngi bokkoon ci firqatu dëhs dafa am firqa bu ñu tuddee dëhs ñu leen tuddee dëhs sa aynu maadi ci ñooñ la bokkoon ci famille boobu kon ku baax la woon wax nañ ci mbaaxam lu bari waaye liñ ci wax nii rek doy na ñu xam ne ku baax la jigéen goo xam ne yaa ngi taxawee sa àq jëkkër di taxawee sa àq borom dégg nga farata yi ak naafile yi boo amee temps nekk si sikkar ak julli si yonent bi te taqoo ko nag kooku jigéen gënu ko Cheikh Tidiane nag ay parents am nekkul ne Cheikh Tidiane kese lañ amoon Cheikh Tidiane amoon na ay frère ak sœur dégg nga amoon na si ñu ko mag amoon na si ñu mag am na sax borom xam-xam yi ñu wax ne Cheikh Tidiane moo loon doom ji nga xam ne moo nekk si digg doom yi maanaam lim bi ko mag ñooñu ñooy lim buñ mag maanaam tey bu fekkoon ne papaam am na juróomi doom Cheikh Tidiane mooy ñetteelu doom bi ñaara ko mag mu mag ñaar buñ amoon juróom-ñaari doom ñu ne mooy ñeenteel bi ñett koy mag mu mag ñett maanaam moom si digg bi la newoon radiyallahu anhu kon Cheikh Tidiane ay waajuram amoon nañ ay doom waaye nag maal asëf seen doom yëpp dañoo dee si seen dund bam des ñetti doom muy kuñ doon wax Seydi Muhammad dégg nga al-Madawi at-Tijani Seydi Muhammad at-Tijani laa wax ak Seydi Ahmad at-Tijani ak benn magam bu jigéen buñ doon tuddee Seyda Roqya ñett ñii ñoo fi des gannaaw bu seen papa génne àddina ñuy ay mbokk yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay waaw muy Seydi Muhammad ak Seydi Ahmad ak Seyda Roqya Muhammad at-Tijani Ahmad at-Tijani Roqya at-Tijaniya Seyda Roqya nag moom moo magoon Seydi Ahmad at-Tijani Seydi Muhammad nag gisuma si borom xam-xam yi tarixa bi ko wax ne moo mag Cheikh wala Cheikh ko mag waaye Seyda Roqya moom moo magoon Cheikh daan na ñëw nag nekkoon na ci kër Seydina Cheikh radiallahu anhu Seydina Cheikh daan ko sonnee lool di ko teral di ko gërëmloo di ko xoolee bëti way juram di ko defal teraanga ju nekk
ba num ko ebalee mu delluwaat aynu maadi mu far nekkoon aynu maat fa la mujj gaañoo ci dundab Seydina Cheikh la génn àddina si aynu maat moom Seyda Roqiya moomu di magi Seydina Cheikh. waaye ba mu génnee àddina bàyyi na fi benn doom bu ñuy wax Seydi Abdullahi al-Madawi. Seydi Abdullahi al-Madawi moomu Seydi Ahmad Sukayri Ja ba muy wax ci Seyda Roqiya ci benn téeréem dafa wax ba mu yàgg mu ne ba mu gaañu na ci dundab Seydina Cheikh waaye wa tarakat waladan aaliman aamilan man lahu almahbubiyatu alxaasatu inda sayidna radiallahu anhu bayna xaasati alxaasati Seydi Abdullahi al-Madawi. mu ne Seyda Roqiya ba muy gaañu bàyyi na fi benn doom joo xam ne borom xam-xam la woon bu doon jëfee xam-xamam waaye ku xamoon la mahbubiyatul xaasa maanaam bëggeel ak jagoo la amoon Seydina Cheikh maanaam Seydina Cheikh da koo bëggoon lool muy Seyda Abdullahi al-Madawi. Seydi Ahmad Sukayri Ja waxaat ci xaqam ne wa qad balaga min al-ulumi al-gaayata xatta saara fi al-macaarifi bayna al-xalqi aaya kayfa laa wa huwa ibnu uxti sayidina radiallahu anhu allati kaana yuqarribuha ilay. mu ne Seyda Abdullahi Madawi doomi Seyda Roqiya moomu di magi Seydina Cheikh mu ne àggoon na qad balaga fi min al-ulumi al-gaayata xam-xam moom sa dayoob xam-xam àggoon na fa dafa amoon xam-xam. mu ne sax ba mujjoon na di kéemtaan di kaawteef ci xam-xamu maarifa ci xam-xamu ci maarif waaye Seydi Ahmad Sukayri Ja ne kayfa laa lu tax du hiime ci maarifatu billahi wa huwa ibnu uxti sayidna te moom mooy doomi séeru sayidna Cheikh Ahmed Tidiane allati kaana yuqarribaha ilayhi Cheikh Tidiane daf koo bëggoon moom Seyda Roqiya moomu daan ko jegeel si boppam koo kay bu fi bàyyee doom bàyyee ko Seydina Cheikh doom jooj dana hiime waaw moo tax ku yéeme la woon. même Seyda Abdullahi al-Madawi moom borom jawahirul maani noppi wut ci moom wax na ci yaayam Seyda Roqiya ba wax ne gaañu na wax ne waaye nag wa tarakat waladan ismuhu Abdullahi xaafidan lil qur'ani wa musharikan fi ba'di al-ulumi wa lahu baa'un fi ilmi al-xisaabi wa huwa min ashaabi sayidina wa axada anhu wa huwa al-aana bi qaydi al-xayaati bi ayni maadi. mu ne Seyda Roqiya borom ay maanaam borom jawaahir ba mu waxee si Seydi Roqiya magi Cheikh Tidiane bi ba pare daf ne nag bàyyi na fi doom ji ñuy wax Abdullahi. Abdullahi nag mokkal na alquran danay def musharaka ci xam-xam yi te nag wa lahu baa'un fi ilmi al-xisaabi ilmul xisaab moom ku ci yéeme la ci am na si baa bu gudd. wa huwa min ashaabi sayidina moom nag taalibi sayidina Cheikh la wa axada anhu ci nijaayam Cheikh na Tidiane la jëlee woon werdo wa huwa al-aana bi qaydil xayaat bi ayni maad ba ñuy bind jawahirul maani boobu mu ngi dund mu ngi woon ayni maad Cheikh Tidiane ko joxoon werda. Seyda Roqiya nag awma benn riwaaya bi wane ne jëloon na werdo bi moom ak Seydi Mouhamed yëpp Seydi Mouhamed sax man dama yaakaar ne ba muy gaañoo amaan na booba werdo bi demeewutoon nii. léegi kooku mooy Roqiya mi nga xam ne mooy magi Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñu bokk ndey ak baay. beneen mbokkam mi wax naa la mooy Seydi Mouhamed Tidiane moom daan nañ ko hooyee sax Ibn Amr lañ ko daan wooyee ndax xam-xamam ak farlu gim farlu woon ci diine ba mel ni Ibn Amr waaye mu ngi tuddoon nag Mouhamed Tidiane. Mouhamed Tidiane moom Seydi Ahmad Sukayri Ja ba muy wax si moom dafa wax ne fa innahu min jumlati xamalati al-ilmi sharifi wa kaana muazzaman inda al-xaasati wal aamati. moom Seydi Mouhamed bokkoon na ci borom xam-xam yi moom nag kuñ naan màggal la ci xaaseeg aam yi ñëpp ko wekoon. boo demee si jawaahirul maani bu mën a jawaahirul maani rek daanaka nee naa jaameo parce que ñoom ñaar dañoo bëri si yuñ dajee daanaka da ngay jël kenn si ñoom rek te comme jawaahir mooy jur téere yi ñuy faral di gën a bëri li ñu dellu si moom. boo demee si jawaahirul maani borom jawaahirul maani ba ñu wax ci mbokk Cheikh Tidiane boobu di Seydi Mouhamed Tidiane yi mi nga xam ne moom Cheikh a bokk ndey ak baay dafa wax ne kaana xaafidan lil qur'ani mokkaloon na alquran wa musharikan fi ulumi shariati kulaan def musharaka la ci xam-xamu sharia yi waaye mubaaligan fi ulumi alfaraidi wal xisaabi ku jéggi woon dayo la ci xam-xamu miraas ak xisaab waaye nag fa maata rahimahullah bi ayni maat moom dafa gaañu woon ci ayni maat teel a gaañ balaa Cheikh Tidiane yëngatuwam di àgg fii muy àgg fekk na moom dafa gaañu woon moom nag moo Cheikh Tidiane wax dëgg borom xam-xam yi waxuñ ci ñoom ñaar ku ci mag. bu ko defee Cheikh Tidiane kon si diggante ñaari waajur yooyu la sosoo loolu kii la woon rek dañ doon dugal foofu rek pour nit booy wax ci moom il faut nga wax ci ay mbokkam. kon Cheikh Tidiane ñaari waajuram yi amoon nañ ay doom waaye ñu si ëpp dañoo gaañu woon balaa waajur yi di gaañu
te si wayjuri Cheikh Tidiane ba ñu gaañu boobu Cheikh Tidiane 16 ans la am waaye wayjuri balaa ñuy gaañu seen doom yëpp gaañu nañ, ñetti doom lañ fi bàyyi muy Seydi Mouhamed moomu, Seydi Ahmed Tidiane, Seyda Roqia. Cheikh Tidiane nag judd si diggante ñaari wayjur yooyu ñu yar ko yar bu rafet, def ci moom ay jikko yu kawe. wax naa la ne la yaayam nekkoon na muhaafidatan ala diini wa sananil muttaqin comme ni ko borom jawaahir waxee. borom jawaahir ba mu waxee loolu ba pare na nekkoon na itam kathiratal adkaari wa salaati ala nabiil muxtaari ba pare dafa wax ne nag lam sa tegoon mooy taxmilu awlaadaha wa aqaaribaha alayhi wa turshiduhum billati hiya ahsanu ilayhi. maanaam jikko yooyu ñu waxoon la ci yaayam ne moo ci nekk moom Sayda Aïcha. borom jawaahirul maani nee na taxmilu awlaadaha wa aqaaribaha alayhi, dalaan puuse ay doomam ak ay jegeñaaleem ci jikko yooyu mu xamoon, mooy di wëttu diine ji, di topp yoonu ñu ragal yàlla ñi, di bëri looy zikkar, di bëri looy tudd yàlla. wa turshiduhum billati hiya ahsanu ilay, mu leen di gindi di leen jëmle ci loolu mu nekk. ba loolu moo nekkoon ci ay doomam yuñ xam yëpp. moom yaay Cheikh Tidiane wax kathratu nusxi lahum, ku bëri woon lu mu laayee biir ay doomam la. wa rahmati bihim, ku amoon yërmande ci ñoom la. yërmande si doom nag buñ ko waxee bul yaakaar ne mooy yërëm sa doom ba bu nekkul si dëgg sax nga jàppale ko si. buñ ne na dem daara ji sax nga ne kii kay nu ma taqee ak nu mii nee naa nga mënut a dem daara ji, loolu du yërëm, loolu yàq la. yërëm sa doom mooy nga teg ko si yoonu njub ak lu mu mën ak nu mu mënta demee nag. fekk teg nga ko si yoonu jub rek yow yaa yërëm sa doom, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon. bu aajoo duma ñu duma ko, loolu mooy yërmande. kon Cheikh Tidiane ñu yar ko yar boo xam ne lu nekk si wayjur yi jël ko def ko ci moom. kon mu jël jikko yi newoon ci baayam ak yu newoon ci yaayam yëpp boole koog nag jikko yi nga xam ne moom la ko yàlla mooñaalee moom Seydina Cheikh, te jikko yu ko yàlla mooñaalee bindaalee ko moo gën a kawe sax jikko yi nekkoon ci ay wayjuram radiyallahu anhu. xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax benn waay ci sahaaba mi ne ko inna fiika la xaslataani yuhibbuhuma allahu wa rasuluhu alxilmu wal anaatu. mu ne ko yow de yaa ngi am ñaari jikko yu nekk si yow yoo xam ne yàllaa ak yonentoom ñëpp dañoo bëgg jikko yooyu, te mooy lewet gi nekk ci yow ak nooy gi. kon lewet ak nooy jar naa bàyyi xel de, ñaari jikko la yoo xam ne yàlla bëgg na ko, yonentu bëgg na ko. waa ji laaj yonentu bi ne ko ana ataxallaqu bihima amillahu jabalani alayhima, ndax man maa ko jikkuwoo wala yàlla moo ma ko mooñaalee. yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko balillahu jabalaka alayhima, yàlla moo la ko mooñaalee ñaari jikko yooyu, waaye jikko yàlla bëgg la yonentu bëgg. kon nit ki ndeke am na jikko yoo xam ne dañ koy def ci moom, dafay bëgg aw benn yoon ñu forcer ko mu bëgg a mel nii, ñu yar ko ba mu mujj mel ne, waaye am na jikko yoo xam ne nag yàlla moo ko mooñaale ak moom. kon Cheikh Tidiane yi jikko yu baayam yoroon jox na ko ko, jikko yu yaayam yoroon jox na ko ko, mu boole ko jikko yu gën a kawe yoo xam ne yàllaa ko mooñaale. mu doon ku rafet jikko moom Seydina Cheikh te dañ ci ñëw. léegi nag Seydina Cheikh moomu ñu yar ko ci fegu, yar ko ci ñoŋe, yar ko ci ragal yàlla, yar ko ci am diine, yar ko ci mu nekk abiya nafsi comme nu ko borom jawaahir waxee. maanaam koo xam ne abiya nafsi la. bu ñu waxee abiya nafsi mooy koo xam ne mbiri suufi yi moom doo ko si gis, du ko jege, du ko laal. mu nekkoon moom Seydina Cheikh nag di ko kawehoon hitte, aaliyal himmati. bokk na lii wane kawe hitteem mooy Seydina Cheikh wax na bés ne moom mësta hittewoo dara lu dul ba tàmbali na ko, te mësta tàmbali dara lu dul ba yeggali na ko. loolu hitte la de. waaye Cheikh Tidiane nekkoon na encore zakiyal axlaaqi, ku rafetoon jikko la. waaw mooy lu ma la wax léegi, jikko yu baayam ak yu yaayam jël na ko, ak jikko yu ko yàlla mooñaalee te yaka yàlla mooñaalee gën a rafet yi ñu fi jàng yëpp nag, yoo xam ne kenn mënu ko wax. waaye bokkoon na si jikkoy Cheikh Tidiane yu baax yi rafet yooyu tabe ak mën a dundale ak di taxaw ci xàqi jege ñàlle yi ak mbokk yi ak dëkkandoor yi ak taalibe yi, ku doon rafetal la. moo tax borom jawaahirul maani ba mu waxee ne Cheikh Tidiane yar guñ ko yar ba mu nangam ba pare dafa wax ne wa min xuluqihi alladi rubbiya alay, bokk na ci jikko yu ñu yaree Cheikh Tidiane as-saxaa'ul azimu wal infaaqul jazimu, maanaam tabe gu màgg ak dundale gu rëy la Cheikh Tidiane nekkee woon radiyallahu anhu. muy melal tabeeg Cheikh Tidiane gi mu ne nag laa yaqiru dirhamu ladayhi qaraaran
wala yamkusu indahu ala dawaami istimraran. Cheikh Tidiane mooy ku tabe ba nga xam ne dërëm du sax si moom, luy jaar ci loxoom kenn xamut nu mu toll, waaye du téye dara, lu ñëw jàll. laa yaqiru dirhamu ladayhi qararan wala yamkusu indahu ala dawaami istimraran. daf laan joxe rek radiallahu anhu. moo tax bayti ba nga xam ne moom la waykat bi doon taggee benn waay si tabe, Seydi Ali Arazi ma ne bayti boobu si Cheikh Tidiane la dëggoo. mooy waykat ba doon wax ne laa ya'lafu dirhamu almadrubu surratahu lakin yamurru alayha wa huwa muntaliqu. waykat bi nee na waa ji dafa tabe, dégg nga Seydi Ali Arazi jox ko Seydina Cheikh dafa tabe ba nga xam ne dërëm miinut kalpeem. laa ya'lafu dirhamu almadrubu surratahu, maanaam ngiseem gi xaalis miinu fa. bu ñu waxee ne diw ngisee miinut xaalis nag xel yi mën nañoo jàpp ne kon fa ñàkk, ku ñàkk moom ngiseem du def dara, ab posetam du am dara, wala ab liñ koy waxee kalpeem. waaye waykat bi ne lakin yamurru alayha wa huwa muntaliqu, du ne dafa ñàkk de, waaye dërëm yi dañuy romb si biir kalpe gi rek di jàll. lakin yamurru alayha, day romb kalpe gi moom dërëm bi wa huwa muntaliqu, te fekk moom ma ngay wëy, day romb rek wëy. Cheikh Tidiane lépp lu ñëwaan ci moom mu joxe ko. koo xam ne yow amoo coffre-fort, amoo compte banque, seroon njëganaay, seroon sa jaada, nit ku ñëw nga joxe, ak ñu ñëwul sax nag, parce que Cheikh Tidiane nu mu noon joxee incha allah dañ ci taxaw. il faut nag ngeen may ma, comme dañuy waxtaanee dund Seydina Cheikh radiallahu anhu, te ngeen ne yàkkamtiwu leen, man it yàkkamtiwu ma, il faut ñuy taxaw ci yenn point yi bu baax a baax. may leen moom rek ma ñëw ci tabeem googu. boo demee ci jawaahirul maani, borom jawaahir dafa wax ne fa dëbuhu radiallahu anhu al infaqu fi sabilillahi wal itaamu li wajhillahi yufarriqu fi maaluhu fi dhalika shadara madara fi kulli waqtin min raxaayin wa shiddatin wa fi xaali safarin wa xadarin radiallahu anhu. mu ne Cheikh Tidiane bokkoon na ci aadaam, ci mbaaxam, mooy daf laan dundale fi sabilillahi, daf laan lele ngir yàlla. mu ne nag yufarriqu maalahu fi dhalika, daan na tasaare alalam ci loolu, mooy infaq fi sabilillahi wal itaam li wajhillahi, daan na si tasaare alalam shadara madara, tasar lang. arab bu ne shadara madara mooy tasar lang, maanaam jël alal ji tasaare ko tasar lang, di joxe gauche droite. te lépp nag boo ko xoolee infaq fi sabilillahi la wal itaam li wajhillahi. ñu ne ko waa loolu xanaa dalaan fekk jamono ji neex ba mbir yi bëri? mu ne déedéet, fii kulli waxtin, waxtu yëpp la ko daan def. min raxaayin wa shiddatin, Cheikh Tidiane bu jamono neexee ak bu jamono taree Cheikh Tidiane day joxe. waaye nag Cheikh Tidiane nag du wut koo xam ne moom day ñàkk, daay man moom day am. moom amam googu yonentoo ko garante, moom du ñàkk mukk radiallahu anhu. waaye noonu la ko daan joxe. wa fi xaale sa ñu ne ko xanaa kon bu jamono neexee la wala bu yooyu? mu ne déedéet, bu neexee ak bu naqadee. ñu ne ko xanaa loolu day fekk mu nekk këram, waaye bu tukkee kay di sóoraale lu mu lekkeeg paase ak tumuranke gi? mu ne déedéet, wa fi xaali safarin wa xadarin. Cheikh Tidiane bu tukkee ak bu teewee këram ñoo xem, nam laan joxe lay joxe. man ànd naag moom tukki, nekk naag moom këram. ñu ne ko kon lam laan joxe kanaa xaalis kese lay joxe de? mu ne déedéet, min kulli ma yatanaawaluhu min al muktasabaati. Cheikh Tidiane lépp lu mu amoon si ñuy fàggu rek, buy joxe ba sësa day joxe rek. min aynin, laala moom kañ la mooy xaalis, nii la ko daan joxe. wa urudin, bu xaalis bi li kii sax mu jël marchandise yi, waaw dugub jàng fi, nangam yaa ngi fi, joxeel. wa fawaakihin, fir wi sax Cheikh Tidiane noonu la ko daan joxe. wa xudarin, lëjum yu waa këram yu nekk këram sax da daan génn di jox. te joxeem gi ñan la daan jox? mu ne maa bayna muwasaatin wa nafaqatin aw silati rahimin aw sadaqatin. Cheikh Tidiane li mu daan joxe yëpp, benn dafay nekk di saraxe, wala mu joxe ko si jokk mbokk, wala si dundu njabootam, wala si dimbale faqiir yi ak miskiin yi ak way xaajowoo yi. lii daal moo doon dundalee Cheikh Tidiane. mu ne nag Seydina Cheikh, moo tax nga gis ne Seydina Cheikh yenn saa da daan joxe di joxe ba yenn si taalibe yi sax naan ko sëriñ bi joxe gi bëri na de. mu ne leen, xam nga Cheikh lam naan leen wax, daf naan leen al maalu maalullahi wa innama ana xaasinun lahu wa musaxarun fihi wa mustaxlafun. alal ji alal yàlla la, man maa ngi seen laa rek bu yàlla jaarle mbir yi pour mu dem si seen borom. wa mustaxlafun, yàllaa ma fi wuutal rek, tàggat ma pour may joxe rek, pour mu jàll rek, yàllaa ma si tàggat pour mu dem si seen borom, waaye moom ma ko. bu waxaan loolu rek radiallahu anhu daal di tari nag aaya ba, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. waaye dundale leen si li nga xam ne yàlla moo leen def ngeen wuutu ko si, de leen joxe. wax naa ci gannaaw ne Cheikh na Tidiane radiallahu anhu du ñàkk mukk, te dundaleem gii da see am digal lu jugee si yonent bi
am na yenn dundale yi nag maqaama la de ku si eggul nag bëgg a def noonu bu soobee yàlla suba da nga yalwaan lii gaa yi di wax ne saraxe samedi xaw ma yalwaan dimanche xaw ma saraxe àjjuma yalwaan samedi waaye dafa am ñoo xam ne mbir mi maqaama la ci loolu ci seen maqaama kamaal la ku fa yegg da ngay joxe rek Cheikh Tidiane dafa waxoon ne man yonentu moom ma wax ne ma qaala lii sallallahu alayhi wa sallam anfiq bilaalan wala taxsha min dil arshi iqlaalan la yonentu waxoon bilaal la ma wax ne ma dundaleel joxeel te bu ragal ñàkk mukk doo ñàkk abadan Bilal ibn Rabah radiallahu anhu yonentu dafa mës a dugg ci moom rek fekk ko mu yore benn ŋise di denc di nëbbatu yooyu di ko nëbbu di teg si ruq ba yonentu ne ko waaw Bilal loolu lan la mu ne ko lii de tàndarma la goo xam ne yow laa koy dencal ak sa gan ñi waaw dama koy sakkanal daal naa yonentu ne ko ma ne anfiq Bilalu wala taxsha min dil arshi iqlaalan yow Bilal du joxeel waaye bu ragal ñàkk na génn joxeel mu ne yonentu loolu ma waxoon Bilal la ma wax loolu nag maqaama la Cheikh Tidiane bés itam wax na ne qiila lii min al ghaybi wax nañ ma wax ju jugee ca ghaybu naan ma haada ataauna famnun aw amsik bi ghayri xisaabin lañ waxoon yoon ci yàlla Suleymaan lii de suñu may la famnun aw amsik joxeel wala nga bañ a joxe bu la neexee joxe bu la neexee téye bi ghayri xisaabin kenn di la xisaab si li ngay bañ a joxe ak li nga joxe waaw Cheikh Tidiane nee na man wax nañ ma loolu wax ju jugee ghaybu te ku ne xam na ne yonentu yëpp Suleymaan a ca wërsëg ba tax na sax waliyu yàlla boo xam ne dafa taxawee ci ndëggu Suleymaan maanaam waliyu Suleymaan yi mooy ëpp wërsëg beneen waliyu dafay yéeme sax moom moo tax waliyu yàlla yi bëri naam Muhammad yi lañ xadaman waaye dañu nekk Muhammad yi Suleymaan yi koo gis mu bëri wërsëg rek bañ ko yéem waliyu yàlla boo xam ne toujours mu ngi dundale xalal ji di dugg si loxoom duñ ko gis sax mu sonn waaye di am nu mu war a amee kooku rek nga xam ne Suleymaan yi la xadaman kooku xam nga lii dañu nekk Muhammad yi Suleymaan yi dañu nekk Suleymaan yi dañu nekk Muhammad yi dañu nekk Musawi Isawi dégg nga waaye daal ku ngeen gis mu bëri wërsëg xam leen ne am na wiraasa si Suleymaan bépp wëllu yàlla nag Cheikh Tidiane dafa nekkoon Suleymaan yi bu mag moo tax mu ne wax nañ ma ne ma haada ataauna famnun aw amsik bi ghayri xisaabin kooku nu ne la laan joxee xalal Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu bokkoon na ci tabeem gi il faut ñu taxaw ci nag maanaam goreel jaam booba ñu ko daan def ñu tabe dëgg comme laay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu benn bis dafa xëy rek mbooleem jéebéer yu nekkoon ci këram bu mën a jéebéer mooy jaami jigéen yi ñëpp mu xëy rek na leen yéen ñëpp ay góor ngeen waaw yéen ñëpp ay góor ngeen fi sabilillahi te booba jaam yi ñu ngi tolloon su fukk ak juróom jéebéer yooyu fukk ak juróom la mu goreel leen fa ataqahunna dufatan waxidatan benn dufa rek la leen waxee yéen ñi ñëpp yéen jéebéer yëpp ñu ne ko mu ne gor ngeen ci yoon yàlla te Cheikh Tidiane lu gën a xéeme ci goreelam mooy jaam bu mu mas a goreel jox na la fukki misxaal maanaam ashrata mathaqib jaam bu mu mas a goreel jox na la sombu tollu noonu pour nga dem jéem koo dimbali ko jéem a seet noo liggéey wala noo def ba mën a yore sa bopp parce que jaam bu ñu la goreelee yaa yore sa bopp moo tax yenn saa yi am na jaamam yoo xam ne ci këram goreelu leen woon buñ ko waxee ne ko bu waxaan bu daan na dem sax di jënd di goreel te bàyyi jaam yi si biir kër gi yenn jaam yi buñ ko laajaan mu ne ñii bu ma leen goreelee xéewal gu ñu dund fii si kër gii dund bu neex bii yëre yi set yi ñuy sol di sangu di set di lekk lu neex di tëdd fu baax bu ma leen goreelee ñu war a gàddu ci seen responsable bopp buñ dajeeg ay coono man maay sabab ci loolu moo tax ma bàyyi leen fi te ba pare nag yore seen lépp kon Cheikh Tidiane mas naa xëy goreel bépp jéebéer bu nekk këram te booba ñu ngi tolloon si fukk ak juróom te kum goreel jox na la fukki masaaxil ñu teg si gannaaw loolu tuuti rek mu goreelaat fukk ak ñett ci jaami góor yi nga xam ne baalix nañ tànnaat si fukk ak ñett goreel leen emut ci loolu Cheikh Tidiane daan na toog rek dem jënd ji ay jaam yoo xam ne fa leen di jënd ji rek goreel leen duñ dugg sax këram te yooyu am na si benn xis sa benn jour dafa mas a jënd fukki jaam ak juróom-ñaar goreel leen ñoom ñëpp fi sabilillahi te comme nu ma la waxoon Cheikh Tidiane jaam bu mu goreel rek jox na la ashra masaaxil pour nga am ci loo jàpp ba mu leen goreelee ba pare jaam yi dem alhamdulilah ñëpp kontaan macha allah nangam ñëpp di ñaan di tagg waa ji di dem am kenn si jaam yi koo xam ne yàlla defal na ko tawfiq boobu yàlla daf ko naroon a
boole ci tarixa bi rek yàlla daf ko naroon a jox ay maqaama jox ko ay may rek benn jaam ñëw na gaay na leen aroni sayyidi alladi ishtarani wa ataqani wan leen ma sang bi nga xam ne moo ma jënd goreel mi ñu yóbbu ko déedéet gaay yi dem Cheikh Tidiane yi ne ko am na jaam ñi nga goreel de am na si ku la bëgg a gis mu ne daf laa soxla Cheikh Tidiane ne leen na ñëw jaam bi ñëw ba mu ñëwee na ko sang bi yow yaa ma jënd goreel ma Cheikh Tidiane na ko waaw mu ne ko qad wahabtu nafsi laka may naa la sama bopp moom jaam bi ne ko may naa la sama bopp may bopp gi nag du nekk jaam si yow waaye may naa la sama bopp danaa des di la liggéeyal diiru dund yàlla dimbale ko kooku moo noon Seydi Alhaaji bu Jumaa mu ngeen xam ko mag la woon ci ñuñ tarixa bi waaw Alhaaji bu Jumaa ci fukk ak juróom-ñaar yooyu la bokkoon moom jaam la woon Cheikh Tidiane jënd ko goreel ko moo ko boole ci tarixa bi mu ñëw ko Cheikh Tidiane jàpp tarixa bi di liggéey hatta kaana min amrihi ma kaan ba nga gis ne Alhaaji bu Jumaa mi bokkoon na si ñu noon régloo ci maqaama yi kawe yi bokkoon na si ñu àggoon di gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan la manaaman te loolu yëpp mu ngi ko amee bi barakati cheikhihi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ab jaam buñ jël goreel la nga mujj ñëw bay régloo ñëpp ba àgg di gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci yeewu yéema ne de nga xam ne sax am na ñenn ñu wax ne ba nga xamee ne kii gaañu na damraaw yi Cheikh Tidiane mu ngi doon xalaat jël Alhaaji bu Jumaa mi def ko muy waasitaam far si la ko yonentu digal na ko na xalifaal alin arasima xam nga ku dem bay bëgg a régloo Seyda Ali arasima ci maqaamam ko du wut ku ndaw te ab jaam buñ jëndi woon sa marché ba rek goreel la moo tax nañ yëkkati tey ànd ak nit ñu baax ñi ànd ak ku baax maa aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha dégg nga ko léegi Cheikh Tidiane goreel na ñooñu ñëpp jox na leen lu leen jox comme ni ñu la ko waxee comme Adam goreel la may la xaalis boo téye nga dem te nag foofu am na benn affaire mooy Cheikh Tidiane bépp jaam bu ma si nekk këram di jaamam rek jàpp nga tarixa bi te am nga si ay may nag jaamam yi ak jaami ñeneen ñi nga xam ne sax dañoo ñëwoon jàpp tarixa bi ñoom ñëpp macha allah am nañ fatsu ci loxoom. kon Cheikh Tidiane noonu la laan def ak nit ñi di joxe di maye comme na ko waaji waxee di jël alalam di ko tasaare si loolu te ñim laan may ñi si bëri sax duñ laan xam ne Seydi Ahmed Tidiane la comme boo Jumaa nu mu leen def noonu goreel leen te xamuñ kan la moom dafa sàkku gis ko moo tax mu xam kan la ñeneen ñi sax duñ xam ku leen goreel daan na joxe si nëbbatu googu yenn saa tamit mu defalaan nit ay teraanga nit ñi commencé naan ko sëriñ bi yow de jërëjëf nangam di ñaan xam nga lan la laan leen waxam kulu min rizqi rabbikum washkuru la ma ne lekk leen li xéewalu seen borom la wërsëgu yàlla la rek lekk leen te ngeen sant ko yàlla leen ko jox man mustaxlaf rek laa si noonu rek la laan wax radiyallahu anhu léegi nag nit ki buy tabe njabootam xanaa kenn waru leen si ëppale léegi nga ñëw ci dund Cheikh Tidiane ni mu doon dundalee njabootam radiyallahu anhu dund goo xam ne kéemaan ak yàlla maanaam këram dara manqué wutoon fa gàtt bu làpp sax wala gàtt bu xaw a ràgg yi ñoom duñ ko daan lekk gàtt bi na duuf rek mat nu mu war a mel ñoom boobu lañ daan lekk Seyda Arabi Ashab moo yoroon dundi Seydina Cheikh moo ko njëkkoon a yor balaa muy gaañu dundu kër gi maanaam dépasse bi moom la ko daan Cheikh di jox moo daan jëndi ndugg yi moo daan defi nangam yi dégg nga moo daan jëndi gàtt yi moo daan jëndi yàpp jëmi bis dafa jënd yàpp yoo xam ne gàtt yu ràgg ba mu ñëwee Cheikh Tidiane na ko na génn ñun ñii duñ ko lekk jël ko yow waaye ñun duñ lekk lii noonu la meloon ak waa këram lekk gu nekk na mu gën a baaxee ak nekk waaye na mu gën a baaxee solin na mu gën a baaxee noonu la laan defal jaamam yi noonu la laan defal doomam yi ak ñi nga xam ne ñooy jegeñaaleem yi nekkoon ak moom Seyda Ali Arasima wax na ne su fekkee ci wàllu dugub la liñ laan lekk ci dugub mu ne yukalu indahu alwasqu min alqamxi fi naxwi yawmayni aw thalatha lu ñuy tuddee alwasq nga xam ne boo ko nattale woon dana mat 100 et quelques kilos bu matul 200 kilos 200 kilos yu manqué mu ne wasqu boobu kër Seydina Cheikh ñu ngi ko daan lekk ci ñaari bis wala ñetti bis si la daan jeex mu ne loolu nag bu fekkee ne waa kër gi kese la gan amu fi te Cheikh Tidiane lu mu doon tàqalikoo gan bëriwut mu ne nag wa amma fi waqti wufuudi rakbi zairina ilay fala nuqaddiru li dalika qadran bu fekkee ne nag jamono yu zuwaar yi ñëw la gars yi ñëw ziyaara si kër gi xumbu nit ñëpp ne fa mu ne boobaa moom falaa nuqaddiru li zalika qadran loolu boobaa moom munuñ koo nattale na nangami saako la ñuy lekk waaye daal téeméeri kilo nangam bu kër gi amul ay gan bu kër gi raxut
ñaari fan lañ ko daan lekk ak ñett parce que Cheikh Tidiane lu ko waraloon mooy dafa bëri ñu nekkoon ci këram ñii dañoo ñëw ngir tarbiya si ñii ñëw jàpp si tarixa bi ku nekk bëbbee fu nekk ñooñu lay Seydi Ali Harazimi di wax si Jawaahirul Maani ne ay góor ki jigéen ñoo fa bëri woon waaye nag mu ne wa amma rijaalu fa xaarija daari fi amkinatin mutaadida góor ñi ñu ngi nekkoon si feneen fu dul daaru miraaya fu dul kër Cheikh Tidiane ci ay kër yu limu si la gaa yi lekk nekkoon waaye bu lekk jotaan ñoom ñëpp seen lekk day dem si dépasse bi la bokk loolu moo tax mu laan dundalee lu bari mu ne bu fekkee ne gan ñi nekkuñ fi boobaa ñu ngi lekk alwasxu boobu si ñaari fan ba ñetti fan bu fi gan ñi nekkee nag laa nuqadiru li dalika qadran mu tegse na nag wala yaxlu an kathirati l adyaafi Cheikh Tidiane du laan fiix mukk ci bëri gan fu mu toll rek gan ñaa ngi si kër gi loolu moo tax lu ñu laan lekk si dugub bi mu jigi mënatuñ koo xam sax léegi dundu këram macha allah duñ ci guddal waaye dund bu jaar yoon tabe si sa njaboot lay dalee maanaam koo xam ne dañ ne da ngaa tabe say njaboot nañ ko xam say doom say jabar luy tigtale dund bu neex bu amoon kër Seydina Cheikh radiallahu anhu mooy amoon na kenn ci taalibi cheikh yi ñu ko doon wax Mawlaaya Muhammad bin Abi Nasr al Alawi Seydi Muhammad bin Abi Nasr al Alawi mii dafa nettali bis Seydi Ahmad Abdullahi ne ko man Seydina Cheikh ba may ànd ak moom ànduma ak moom si dara lu dul ndax sama biir bi rek lekk rek moom yóbboon ci moom waaw maa saaxabahu illa li kathrati taam indahu nu lekk bëree woon këram loolu rek moom yóbboon këram xam nga xale yi buñ nee si dëkk kër yi am lekk yi neexeeg yooyu ñoom dañ koy xam di ko bëgg waaw maanaam Seydi Muhammad bin Abi Nasr daf laan dem kër Cheikh Tidiane ndax lekk gu bëri gu neex ga fa nekk mu ne nag ba may dem di xaaraani lekk gi Cheikh Tidiane yi fa kaana Seydina radiallahu anhu yutihi fawqa ma yadunnu min dalik Cheikh Tidiane daan ko jox si lekk loo xam ne sax foogutoon ni lii xam na faas waaw lekk yu neex yu bëri yoo xam ne mu ne si la nekk di nekk fa rek di dem di lekk foofu mu jigéen nag yàlla dimbale ko muy xaw de xam mahabbati Cheikh Tidiane radiallahu anhu ba far jàpp tarixa ba mu jàppee tarixa bi far yàlla may ko fatxu nag moom Seydi Muhammad bin Abi Nasri moom ba ko yàlla mayee fatxu ab diir rek fa naala ma naala wa balaga fi tariqati ma balaga min al xilaafati wa tasrifi taam gannaaw Seydi tuuti rek gannaaw bu Seydina Ali Harazimi gaañoo nga gis ne moom yegg na ci maqaamaam a tasarufi taam waaw ba sax moom moo doon na woon Harazimi yi toog Seydi Ali Harazimi te ba muy ànd ak Cheikh Tidiane kër gu neex moo ko fa yóbbu woon maanaam loolu rek tigtale ne ne que Cheikh Tidiane neexoon na lool nee na man ma fa daan dem rek ngir lekk mu jigéen nag si da jël tariqa bi yàlla may ko mahabbati Cheikh Tidiane gu yéeme gannaaw Seydi Ali Harazimi moom moo yore woon Harazimi yetu gi bés dafa dem si zawiya bi fekk gaay di waxtaanee doon ay wirasatu Cheikh Tidiane ak ñenn martabaay ñenn ci ashaabu cheikh yi ndax nangam mu yegg si fekk leen si waxtaan woowu rek fa qaala lahum mutahaddithan bi ni'matillahi alayhi moom mu wax leen moom Seydi Muhammad bin Abi Nasr al Alawi di sant yàlla ci li ko yàlla may na leen macha Seydi Alxaaji Ali wa xallaani na dag-dag fil bisaati waxdi Seydi Ali Harazimi dem na wuccee maag maqaama mi booba moom moo yore Harazimi yetu gi lépp luy jógee Cheikh na Tidiane ci Seydi Muhammad bin Abi Nasr al Alawi lay jaar door a dem si taalibe yi comme ni ko Cheikh Tidiane waxee woon Seydi Ali Harazimi te ba mu ànd ak moom kër gu neex ko fa yóbboon kon kër Cheikh Tidiane loolu rek doyoon na ñu xam neexaayu kër gi fu mu tolloon say jegeñaale nga ñëw ci Cheikh Tidiane lu mu loon saraxee loo xam ne sarax yu saxaloon la moom bokkut ak sarax yee ma loon doo wax nga xam ne da daan joxe rek di saraxe ngir yàlla waaye sarax yi nga xam ne da koo xamaloon emploi du temps mooy Cheikh Tidiane bépp ajuma daan na jël si xamxu boobu noonu lu am solo di ko jox duafaawul balad wal aytaam wal aramil wa kulli muhtaaj daan ko séddale ala duafaayil baladi wal aytaami wal aramili wa kulli muhtaajin doon ko jox ñu néew doole ci dëkk bi ajuma gu jot dana jël ay dugub lu bari ci xamxu bi di jox ñu néew doole ci dëkk bi ak jirim yi nga xam ne seen baay dafa dee bàyyi leen fi te amaguñ ku leen yor mënaguñ lu bari ak jigéen ñu seen jëkkër faatu ak képp koo xam ne gis na ne aajo nga ko mu jox la kem sa aajo noonu la daan def ajjuma gu jot da ko daan def parce que koo jëlal
waaye bis bu jot itam bu jàngaat dogom yi ba pare waxtu yoor daan na génn taxaw ci buntu këram di jël ay mburu di ko séddale xale yi. ñaari sarax yooyu moom dafa saxoon heure yooyu la woon, bii àjjuma la bii ba du set la. léegi nag Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu wax nañ la ne mu juddoon ci diggante ñaari way jur yooyu ñu yar ko yar bu rafet, waaye Cheikh Tidiane ba mu juddoo radiyallahu anhu nekk moom it ku rafet jikko. xam nga ku rafet jikko lañ la wax ne moom la demoon, waaye ku rafet bind kon Cheikh Tidiane dafa judd nekk xale bu rafet macha allah. moom lay borom mun ya di wax ne zayyana man ansha'ahu wa xalaqa bayna al anaami xalqahu wa xuluqa fa kaana yumbi'u bahaa'u manzari bi xusnihi laamixahu an muxbari li shibhihi bi sayyidi al ibaadi ahsani kulli xaadirin wa baaji. yaakaar naa noonu la mu ne Cheikh Tidiane daal yàlla mi nga xam ne moo ko sos bind ko moo ko def mu gën a rafet ci mbindeef yi. yàlla moo rafetal bindam rafetal jikko. mu ne Cheikh Tidiane fa kaana yumbi'u bahaa'u manzarihi bi xusnihi laamixahu an muxbari maanaam rafetu taaram gi rafet gum rafetoon képp ku koy xool koo xoolee taaram bi rek taar boobu moo lay xabaar baatinam maanaam taaru zaahiram bi si nga xamee ne xale bii di du taari neen kii am na lu yàlla namm ci moom. mu ne lu taxoon nit ñi di xam lu ci baatinam mooy li shibhihi bi sayyidil ibaadi ngir nidoogum nidoo woon ak maamam Seydina Muhammad mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ahsani kulli xaadirin wa baaji moo gën a rafet képp ku dëkkee teeru ak ku dëkkee xàll. waaw Cheikh Tidiane dafa rafetoon rafet nag du lu ndaw de rafet lu am solo la parce que rafet mandarga la ci jikko ju baax. dégg nga gaa yi dañuy wax ne xusnul xuluqi wala xusnul xalqi laay wax unwaanun li xusnil xulqi rafet bind unwaan la adresse la buy tigtale na sa jikko rafet na. boo gisee borom jikko ju ñaaw dëgg mënut am taar même bu rafetoon sax day mujj yàqu. da ngay gis yenn saa ni ku nekk si yu bon yi ay gens ak mandeg yooyu nit gis ko ne he ak a rafetoon nag kii maanaam lu bon moo àndut ak rafet. moo tax rafet mandarga la ci baax. moo tax rafet buñ ko xeeb. dafa am benn borom xam-xam bu ñu wax Sayfuddin al Amidi yu dafa waxoon ne jamaalul wajhi wa xusnuhu mimma yumtadaxu bihi li annahu dégg nga yutayammanu bihi wa yadulu ala alxisaali almamduuxa. gis nga kanam gu rafet mu ne bokk na si ñu taggee góor ñi parce que kanam gu rafet dafay tigtale ne kii jikko yu baax yuñ tagg moo nekk ci moom. mu waxaat moom Amidi yu moomu mu ne waqad galita man tawahama annahu laa yadxulu fi madxi al uzama ku yaakaar ne rafet duñ ko boole si lu ñuy taggee ñu màgg ñi juum nga. rafet si tagg la bokk. nit ku rafet dañ laa war a tagg rek ni rafet gi waaw. te ñu yàlla may ñu si bëri nag duñu ñaaw yenn ñaaw yi moom ku ko def du ma wax ne moom may yàlla de waaye xam naa néew la nga si de. yonentu dafa waxoon ne utlubul xayra inda xisaanil wujuh na ngeen di sàkku ji seen xiw maanaam lu ngeen di bëgg seen bëgg-bëgg yi xiw yi lu baax yi wutee ji leen ko ci borom kanam yi rafet yi kat parce que foofu lañ ko gën a yaakaaree. ci benn riwaaya utlubu la wax am na riwaaya boo xam ne dafa wax ne ibtagu al xayra inda xisaanil wujuh bu ngeen di wut xiw dem leen ci borom kanam yi rafet yi ndax kanam gu rafet kat maanaam day tigtale ne da nga jot maanaam yàlla def na ci moom dara daal waaw. ndax arab yi dañuy wax ne awalu nicmatin talqaaka min arrajul fa inna xusna suurati awalu nicmatin talqaaka min arrajul. rafet ak melo maanaam rafet nit ku xéewal gi ngay njëkk a dajeeg ci nit gi mooy taaram. taar rek mooy première xéewal waaye am soxla dem si ku mel ni tam jay dégg nga boo wutu sax waxuma saajo fajoo si moom sax waaye da lay hum saajo sax dootul fajooti waaw. boo demee ba mu siñ la jàllam boobu soobee yàlla dootoo amat dara dégg nga. moo tax Seyd Ahmad Sukayri dafa waxoon ne anna wajha alxasana huwa tariqu almusilatu ila nayli dalika almatlab ka annaha amrun bi talabi al ashyaa fi ibbaaniha wa duxuli alayha min abwaabiha.
maanaam lu tax yonentu ne watlubul daf loon wax booba si hadis bi utlubul wala iltamisul xayra min xisaanil wujuh am na iltamisu am na ibtagu am na utlubu ci riwaayaat yi rek mu ne iltamisul xayra min xisaanil wujuh mu ne loolu li mu tegtale mooy kanam gu rafet yoon la wuy jottali nit jëm ci am sàkku téefam gi waaye digle la boo xam ne comme ngay sàkku dara ñu ne la sàkku ko ci jamono ju mi xamee boo toogee ba mango yi rat nga ne ngaa bëgg mango da nga sonal nit ñi waaw mu ngi mel ni kon kuy uti dem ci ñu ñaaw ñooñu doo am dara wa duxul alayha min abwaabiha sa soxla booy siy duggeel ci bunt yo bunt xayri yi nag mooy borom kanam yi rafet yi benn waykat dafa waxoon ne laqad qaala rasulu maqaala sidqin wa xayrul qawli ma qaala rasulu ida alxaajaatu tabdu fatlubuha ila man wajhuhu xasanun jamilu boo xaajo feeñee daal dem leen ci borom kanam yi rafet yi ngeen sàkku am na benn waay boo xam ne dafa mës a ñëw ci benn waali di sàkku xaajoom ba mu ñëwee ba si waali ba daf na ko qad daani ilayka qawlu rasuli laahi id qaala mufsixan ifsaaxa ida aradtum xawaijan min wujuhin fatannaquu laha alwujuhu sabaxa fala amri laqad tanaqaytu wajhan ma bihi xaaba man araada najaaxa mu ne ko li ma indi si yow mooy waxi yonent bi mu wax ne bu ngeen amee soxla seetlu leen kanam yu ngeen di dem man nag seetlu naa seetantal naa kanam gi ma ñëw te xam naa ne kanam gi ku fi indi haaja du sooy waaw ku fi indi haaja du sooy benn waykat ba mu way yonent bi daf ko waxoon na ko sayidi anta ahsanu naasi wajhan kun shafii fi yawmi hawlin karihi qad rawa saxbuka alkiraamu xadiisan utlubul xayra min xisaanil wujuhi yonentu maa ngi ñëw di sàkku si yow te yow yaa gën a rafet ci nit ñi dégg nga maa ngi sàkku nga ramm ma keroog bis ba nit ñi keroog bisab tiitaange ba ndax kat lu tax ma ñëw si yow te yow yaa gën a rafet mooy sa sahaaba yi dañoo soloo hadis jëlee ci yow na yaa wax ne utlubul xayra min xisaanil wujuhi man maa ngi sàkku xiw ci yow yonentu parce que yaa gën a rafet ci nit ñi loolu yëpp lu tax ma koy wax Cheikh na Tidiane dafa rafetoon macha allah ba nga xam ne kon Cheikh Tidiane wax dëgg yàlla namm na ne kii kuy sàkku xiw ñëw ci moom doo sooy mu defal ko taar boobu moo tax Cheikh Tidiane boo bëggee xam nu mel Cheikh Tidiane dafa weexoon weex bu rax xonq maanaam weexu tar xonq cor loolu moo doon teewu Cheikh Tidiane noonu la meloon maanaam dafa weexoon weex gu jaxasoo xonq waaye taayam Cheikh Tidiane ku yemoon la njoolutoon gàttutoon yamilu ila alxisari ida raaytuhu mufradan wa ida raaytuhu maa annaasi kaana rabata alqaddi boo ko gisee moom kenn mu taxaw da ngay jàpp ne dafa gàtt waaye bu taxaweeg nit ñi nga xam ne gàttu njoolu Cheikh Tidiane dafa yemoon kàddug Cheikh Tidiane kàddu gu diis la woon kàddu gu diis la xamoon waaye kàddu gi kàddu gu neex la woon xulwul mantiqi ku neexoon nu muy waxee la fasixul lisaani ku fasaaxoon làmmañ la yuabbiru an muraadihi fi gaayati l bayaani Cheikh Tidiane lu mu bëgg a wax bu ko waxee kenn du waxati lu sëriñ bi wax bu waxee dafay leer nañ waaye wa samtin bahiyin Cheikh Tidiane maanaam meloom maanaam formoom jëmmam dafa rafet dafa taaru radiallahu an nga gis ne Cheikh Tidiane ay bëtam dañoo yaatu woon weex tar la ca war a weex la war a ñuul kuk dégg nga musmiru shafatayn ñaari tuñam yi dañoo réewoon waasiul fommi gémmiñ gi dafa yaatu woon mu nekkoon mu tamasikul badani Cheikh Tidiane ku amoon yaram la du wutoon xiboon te dafa dëgëroon itam néewutoon kattan waaye kasrul lixyati sikkiñam bi dafa fattoon moom Cheikh Tidiane waaye guddutoon nag min gayri tuul guddutoon de ay guddal sikkiñ yi nekkutoon ci waaye sikkiñ bu fëtti la yoroon ba nga xam ne boo ko gisee rek gis nga xëy ba waaye gis nga itam gis nga jalaal waaye gis nga jamaal radiallahu anhu ba mu demee ba magee nag nga gis sikkiñ ba kaatara hashaybu maanaam béjaaw gi nag moo mujj ëpp si sikkiñ ba Cheikh Tidiane béjaaw bu rafet macha allah moo tax am na benn waykat boo xam ne ba mu melal Seydina Cheikh radiallahu anhu ci taaram dafa wax ne abyadul lawni ablajul xaajibayni laysa aqrana adajul aynayni wa asilun li tuuli maalal muxayya waasicu lfammi muthmiru shafatayni mutamaathiku saati mashduudu laxmin wa kaathiru shaybi shacru lcaaridayni wa ila qisarin yamiilu ida ma kaana fardan wa fi lwara bayna bayni kasu lixyin cazimu baadi cidaami nayiru lwajhi thu shifaa'in wa zayni
hakada kaana xibbu qalbi Tijaani Ahmadul Xatmi uddati nuura ayni. Cheikh Tidiane nii la meloon dafa rafetoon macha allah. dégg nga ko kon nag Cheikh Tidiane ku rafetoon la moo tax nag kon nag iltamisul xayra inda xisaanil wujuh li ngeen di bëgg wuti leen ko ci borom kanami rafet yi dem leen Seydina Cheikh. dégg nga kon ñu delluwaat ci yaram lii yëpp taxutoon ñoo jug waaye comme yéen a wax ñu yaatal yaakamtuuma de. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba nga xamee ne way juróomi yar nañ ko yar bu rafet ba mu àgg ci ati tamyiz mooy dem ba ràññee wax nañ ne ba mu duggee si juróomeeli atam la si lañ ko yóbbu nag daara jox ko sëriñam bu ñu wax Seydi Muhammad ibn Hammu at-Tijani mu jàng alquran mokkal ko huwa saghirun te fekk boobu mu ngi nekk xale maanaam si juróom-ñaareeli atam si dundam si la mokkal alquran radiyallahu anhu jamono ji nga xam ne si la ñu yóbbu xale yi ñu jàngi Cheikh na Tidiane moom ci la mokkal kon mu ngi jàngee si Seydi Muhammadul Hammu at-Tijani Seydi Muhammadul Hammu moomu mu ngi jàngee ci Seydi Isa bu Ukkaas at-Tijani Seydi Isa bu Ukkaas moomu nag ñoom ñaar ñëpp ku nekk borom daara la woon. Seydi Muhammad bun Hammu dafa yoroon daara di jàngale di yar xale yi. Seydi Isa bu Ukkaas itam loolu moo doon méccam. léegi Cheikh Tidiane jàngee na ci Muhammad bun Hammu at-Tijani Muhammad bun Hammu mu ngi jàngee woon ci Seydi Isa bu Ukkaas at-Tijani Seydi Isa bu Ukkaas at-Tijani mi nag jëmmi bis dafa géntu woon gis yàlla jàng alquran ci kanami yàlla bam jàngee ba pare yàlla na ko hakada unzila nii lañ wàccee alquran boobu mu ngi jàng alquran ci riwaayatu Warsh an Naafi' riwaaya boobu la jàngal Seydi Muhammad ibn Hammu Seydi Muhammad ibn Hammu riwaaya boobu la jàngal Seydina Cheikh si riwaaya boobu la mokkale alquran ba Seydina Cheikh mokkale alquran ñu géewal ko oo kaa ngi aynu maadi yi ñu géewal ko Cheikh Tidiane di tari alquran di tari ba àgg suratul Ixlaas ñu xeewal ko foofu ñu ne ko mu taxaw papaam jàpp benn bis boo xam ne mooy bisu xafla bisu feet bi bisu mottali bi bis boobu ñëw mu oo sëriñi Cheikh Tidiane Seydi Muhammad bun Hammu xoowaat ay kilifa ak ay nit yooyu ñu ñëw teewee si mottali mi Cheikh Tidiane jour boobu la mottali nag Lixlaas ba Naasi jour boobu muy mottali nag yaam ne moom daf see gis karaama gu héeme yaay Seydina Cheikh muy Seyda Aïcha bint Seydi Muhammad Sanusi at-Tijani mu ne dafa togg ñam wu gan ñi war a lekk si suur boobu ñu invité woon ci mottali mi waaye mu ne ba ñam wi paree muy tibb di jox gan yi heure bu tibbee yóbbu joxe bu ñëwaatee day fekk mu tollaat nu mu tolloon wala mu ëpp sax na mu tolloon mu ne moom si noonu ba ñëpp lekk ba suur ñam wa des lu bari mu mujj jëllam des yëpp saraxe ko bam ko saraxee nag si lay nettali bàyyi Cheikh Tidiane na ko karaama de xam na si ñam wi daal heure bu ma tibbee ñëwaat fekk mu melaat na meloon na ko waa xale bii yakunu li haadal walad sha'nun azim xale bii dana am mbir mu rëy mbiram dana rëy de incha allah xale bii du am mbir mu ndaw yaayam loolu la waxoon Seydi Idris al-Iraqi ma ko doon nettali ci Risalatu Shafiya te mu ne Seydi Tayyib moo ko nettali doomi Ahmad moomu di doomi dégg nga Seydi Tayyib Sufyaani maam Seydi Tayyib Sufyaani mu mag ma mu taalif Ifaada moo ko nettali doomam di ñuy wax Ahmad as-Sufyaani Ahmad as-Sufyaani mi moo ko nettali Seydi Tayyib doomam la moom it Tayyib Sufyaani mu tuddi woon ko baayam ngeen may ma tuuti Seydi Tayyib Sufyaani moom moo ko nettali Seydi Idris al-Iraqi waaye Seydi Tayyib Sufyaani mi nettali Seydi Idris al-Iraqi loolu ñu taxaw si mooy ki nga xam ne pour ngeen xam ko bu baax mooy ki nga xam ne ba Baay demee Faas dajewoon naag moom muy waxtaan ak Baay na ko yow sama soppe nga sama doomi soppe nga maanaam ma alaaji te ma alaaji itam ku bëggoon Cheikh Tidiane la ko amoon cër la léegi nag muy li jaasaal Baay na ko gis nga mbóot yi ma lay jox mu ne ko mooy mbóot yu Cheikh Tidiane tàqali woon ci ñeenti nit ñooñu la ñuy tuddee arkaanu tariqati mooy Seydi Muhammadul Ghali Seydi Abdul Wahab ibn Ahmar Seydi Muhammad bin Abi Nasri Seydi Tayyib Sufyaani ñii dañoo wax ne Cheikh Tidiane ba mu demee bay jege génn àddina dafa jëloon ay mbóotam tàqali ko si ñoom ñeent
ku nekk mu jox la lu sa morom amut. mbóot yooyu noonu dajee woon Cheikh Tidiane te tàqali ko ci ñeent yooyu, ñeent ñooñu yàlla dafa dogal ñoom ñëpp ñu jox ko Kansuusi mu dajeyaat ci Seydi Mouhamadul Kansuusi dégg nga al-Marakishi. Seydi Mouhamadul Kansuusi moomu yàlla def moom it jamono mu jox ko Seydi Xuseyni Lifraani. Seydi Xuseyni Lifraani jamono mu jox ko Seydi Tayib mii ne ko mbóot yi mooy mbóot yi Cheikh Tidiane tàqali woon ci ñeent ñi ñu tuddee arkaanu tariqa. ñeent ñooñu ñu ngi leen di tuddee arkaanu tariqa ndax mbóot yi tàqali ko woon ci ñoom. waaw ku nekk am lu mu am muy ñeent ponk yi téye tariqa bi. mbóot yooyu dajee si Kansuusi, Kansuusi jox ko Seydi Xuseyni Lifraani, Seydi Xuseyni Lifraani jox ko Seydi Tayib mii di doomi Ahmad di doomi Seydi Tayib Sufyaani mu mag ma. Seydi Tayib mii ba bàyyi demee Faas mu yëkkati mbóot yooyu yëpp ne ko mbóot yi moom la Cheikh Tidiane tàqale woon si ñeent ñi am ko yelloo nga ko. wax ko la ko Seydi Xuseyni Lifraani waxoon ba mu ko koy jox ne ko moom la ko Kansuusi joxe woon, xamal ko ne ko yelloo nga ko yaay borom, maanaam yelloo nga ko. Kansuusi moom it ba ko koy gaay di jox dañ ne ko yelloo nga ko. moom it mu ne man noonu lañ ma ko waxe woon donte man jàmbu xeebu laa jotuwaaye gaa yooya, waaye yow moom gis naa ne yow Cheikh Ibrahim yelloo nga ko dëgg-dëgg yelloo mbóot yaa ngoo. noonu la ko joxe woon Baay radiyallahu anhu. kooku mooy Sayyid Tayyib. Sayyid Tayyib moomu moo nettali Seydi Idris al Iraqi. Idris al Iraqi nettali ko si téeréem bu ñuy wax Risalatu Shafiya. ñun ñëpp foofu lañ ko jëlee. kon Seydi Idris al Iraqi ñun moo ñu nettali ne Cheikh Tidiane ba mi tari noonu la demee woon. bañ defee ñam ya ba pare ñam yi nag karaama feeñ sa Cheikh Tidiane yaayam ne kii xale bi sa yakunu li hada al walad sha'nun azimun. mu ne nag fa kaana radiyallahu anhu kama xaalat walidatuhu. ba xale bi màggee moom Seydina Cheikh ñu gis ne la yaayam waxoon am na, parce que Cheikh Tidiane mooy ku gën a màgg mbir ci mboolem wali yi radiyallahu anhu. xam naa ne guddal nañ waaye yéen a wax ma yaatal bu ñu wax si juddu gi rek nañ wax yi si aju. loolu moo taxoon waaye ñu em fii Cheikh Tidiane noonu la jàngee alquran mokkal. bu beneen yoonee ñu tàmbalee si jàng xam-xamam jëmaat ci leneen incha allah. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.